Senetti44.com. ñun gëmuñu saaga kuy xawi sutura jàmbur ay diw lan toog 2 heures temps di seetaan nit naan diw tëri na kii lan def na mais loolu am mais loolu du yëfi nit sax loolu bu leen si dara bett bu leen si dara il faut ngeen xàmmee liveurs yi ak activistes yi xam nga des fois ngeen dégg ñaan non ñoom duñu activiste non ñoom man day gis gars yi activiste yu nekk naan non man du ma activiste bi sax man activiste ça me dérange pas ak man activiste la damay def ay action ñun dañuy def ay flash mob flash mooy luy choqué mob mooy flash mooy lu gaaw mob mooy luy choqué ñun ay activiste la ñu def ay action ñu bàyyi ñu bàyyi ay 20 heures 21 heures lañ génn prison bi ñu génnee dem ci greffe bu jox ñu sunuy papier libérable bi ñu ñëwee ba si buntu bi dañu ñëw foofu dañ koy signé am ay carte yu ñu ci def pour jox ñu ko pour dalawaat ñu ko bi ñu koy dal am ay nit yu taxaw man j'avais pas compris ñun comprendre bi ñu jotee suñu papier rek gars yi laaj ñu suñuy papier libérable alors man je me suis dit waa ñii ñan la mun non yëpp ñu ne c'est la police ma ne lu xew ñu ne non sous contrôle judiciaire la ñu bàyyi alors man foofu laa ne mais gars yi sous contrôle judiciaire pour lan parce que ñun defuñ dara quoi lu ñuy toppee sous contrôle judiciaire après ñu ne non il faut ngeen dem commissariat bu ñu demee dégg après ngeen signé alors man wax naa ne si oto bi ne man du ma signé alors bi ñu demee ñu dem ba dugg si commissariat bi ñu dem ba dégg ñu toog bon ne dañuy génne seen yooyu may la man du ma signé dara laa signé wul quoi man du ma signé ay sous contrôle judiciaire yoo xamante ni ma gis ñu sàcc ay milliards et milliards ay nit taxaw def ay délits yu doy waar parce que pouvoir bi la ñu àndal def crime délit bu nekk def nañ ko fi dara fekku leen si man defuma dara dañ ma tooñ sama papa décédé 3e jour dëj bi lañ ma jàpp di ma kookali tëj ma 4 mois de prison defuma dara ma génn ñu ne ma da ngay signer sous contrôle judiciaire pour chaque mois may dem di signer naan juge maa ngi fi ma ne naan noppal ma xam Diallo quoi ma xam Diallo li mu yor ci dossier bari na am na yeneen yu ko maanaam am na lu ko li ma paa boo waxoon am na lu ko doy mu bëgg tubéy ma xam Diallo fi mu toll yi que Karim buy déplacé wu di dem di signer ay sous contrôle judiciaire du ma ko def parce que sàccu ma rayu ma nit defuma dara loo xam man damay xeex sama dëkk ci démocratie laa nekk loolu mooy état de droit te li ñuy xeex dañuy xeex ñun duñu saaga duñu toroxal doomu aadama duñu wax dara lu jaarul yoon duñu fen kenn ci benn xeex mais dañuy xeexal dëgg gisuma raison wu dem di signer ay sous contrôle judiciaire du ma ko def loolu nag ma ni Bayna Gueye membre mouvement nitu dëgg la Ousmane Sarr membre mouvement nitu dëgg la bi société civile bi dem di gisante premier ministre bi ñoom dañu fa taxaw rek yuuxu libéré Pape Alé ñaa ñu jàppale ñu ngi noonu 2 mois la ñu tëj alors loolu injustice boobu gis ngeen nit dof ni ñu ko def tëj ko gis ngeen fi ba taay ñuy saaga gis ngeen fi ay activistes yu taxaw saaga ba doy président bi recevoir leen taxaw ak ñoom te nit dof saagawul kenn dafay su effet de la colère la waxee te ni mu waxee da ngay xam ni kii nii waxu seen la rek man gis ma lu tax ñu war ko mën parce que nit dof nit ku yiw la nit ku gëm boppam la gis ma lu tax ñu war ko téye di yóbbu ko institution di ko tardé alors série d'arrestation yooyu noonu ñuy def di utiliser justice bi ñun loolu lañu àndul surtout ñu ne rappeurs yi dañoo dem palais présidentiel ne président bi dañu bëggoon nga bàyyi Karim Xurum Xax alors te ñun dañuy xeex injustice te comme dañuy xeex injustice te suñuy avocat dugaloon nañ demande LP liberté provisoire ñoom ñu bañ ko ba pare tardeel demande bi nag def ko plus d'1 mois tardé ko te loolu 15 jours la war a durer ba mu neexee ñu bañ ko léegi ñu ne comme rappeurs yi dem nañ fa président nee na léegi nañ dugal encore ñu bàyyi leen donc kon ça dit que justice bi ñuy xeex ñun dañ ci war a taxaw parce que mënuñu ne dañuy xeex justice ba noppi di ànd ak président bu toog naan bàyyi leen kii jàpp leen kee kon ñun duñu topp loolu bokk na si ni ñuy xeexee justice nga jëf ko du ay wax bokk na si li tax si ñëw ñu sous contrôle judiciaire Senetti44.com.